xanañ ko daal di yeew ci garab suturaal ko sax daal koy lekk di ko sànni ay doj nga xam lu ñaaw li mu nekkee woon rek noonu seen kilifa daal leen digal lu baax ba noppi defoon nii te loolu feeñee noonu lañ def wa ajli soote ñu dikk makaana woo ci palaasam rajulan waay faadilan ji aji gën fii diine yi ci diineem suxdan ci dëddu wa raxbatan ak ci xemeem fil axirati ci alaxira wa salaaxan ak ci mbaax nee na ñu samp keneen nag mu wootu ko koo xam ne moom ku baax la ni mu dëddoo àddina ak ni mu dëggale alaxira yéeme na fa alqaate sànni allahu yàlla xubbahu ak cofeeram fi qalbi ci sama xol xataa xadaratu ba teewal ko alwafaatu faatu nee na yàlla def nag mu sopp ko lool ci sama xol nekk moom ba mu faatu maanaam ba nga xam ne daal faatoo yu sukuraat man daal xam ne moom faatu ñëw na fa xultu ma ne ko awsi ni dénk ma fa zakara mu tudd rajulan waay bil moosil ji nekk ci moosil nee na ba mu ne ko kon kat loo may dénk wala nga fee bàyyi ko nee na mu ne am na koo xam ne day ku mu wóolu la ku nekk ci moosil suma faatoo demal ci kooku wa kon naa nekkoon nañu xala amrin ci mbir waaxid mu muy mel xataa xalaka ba mu faatu fa ataytu ma dikkal al moosil googe moosil mu ngi ci iraq fi mu toll fa laqiitu ma taseeg arrajula waaja fa axbartuhu te ma xibaar ko bi xabari ci sama xibaar wa anna falaanan ak naka diw amara ni dikkal na woon bi itiyaani ko ci sa dikkal nee na kooki noonu laa nekkal moom ba mu faatu ma daal dem ci kam ma waxoon ci moosil ba ma demee wax kon ni ma fi indi mu ne ma wax nga dëgg fa xaala mu ne ma aqim saxal ne ma toogal fi man foo jot foo mu fekk ko xalaa sabilihi mu nekk ci yoonu kookee wa amrihi ak mbirum xataa xadaratu ba teewal ko moom it wa faatu yéen mooy ba mu nekkee moom na ko nekkee ma wasoon nekk rek nekkoon rek ci mbaax dëgg àdduna noonu la meloon waaye moom itam mujj rek faatu dikkal ko fa xultu ma wax la foo ñeel ko ne ko awsi ni dénk ma fa xaala mu ne ma arifu duma xam ahadan kenn xalaama koo xam ne nekk na ci li nga xam ne nax nu nun xale yi nekk nañ ci illa rajulan dara waay bi xanooriya te ju nekk ci xanooriya mu ngi bëgg a faatu mu ne ko koo muy booleel nee na mu ne ma man de kenn rek laa xam koo xam ne wóolu naa ko li mu nekk ci lu baax ci la nekk kooka nag ma nga xanooriya fa ataytu ma dikkal ko bi xanooriya te ci xanooriya fa axbartuhu te ma xibaar ko bi xabari ci sama xibaar fa amarante mu digal ma bil muqaami ci sax wa saaba te mu jox lii ñeel ma chey an dara saaba jooju nag bu dee sulaasi yi moom saaba dellu na la ëpp firi balaa firi yoole mbaa joxe daal li ci ëpp ne nekk rubaax yi ne asaaba waaye téere ñaar yëpp rek noonu la ko def sulaasi yi saaba ama xëy na kon dafay maanaam asaaba jox na lii ñeel ma chey an dara wat taxas te ma jël ganimatan wat taxas te ma ganimatan ay bor wa taxas sama jàpp ganimatan ak màng wa baqaraat ay nag waaye daa nuru wa taxas fa ganaman rek daal gën a nuru nee na kookee ca xamoor yi ba mu ci demee wax ko ne ko bii ko noonu boole dafa daal di bëgg ci loolu am lu ma jox loolu yow ma jox sax jëm naa ca sakkantal ba wut ci ay nag ak mel ne lëf ci gàtt ba daal jeneen alal bi mën a téye bi mën a sakkanal moom it fa xadar fuuti teewal ko alwa faatu ma nekk ak moom mooy ba far faatu digal ko foxal ma ne ko illaa man ana jëm ci kan tuus yi ngay dénk bi ci man ne ko koo muy booleel fa xaala mu ne ma laa axlamu duma xam ahadan kenn al yawma tey ji xalaa muslima ci kenn li nga xam ne kun naa nekk nañu xale yi ci woon te mu ne ma ci kaw fii doon xamoon mu kenn ku mu woo koo xam ne daa mën naa laa booleel moom walakin waaye xat azallaka jege na la nabiyun ak yonante yëpp xasaba def na ko yónni bi diine Ibrahima ci diine Ibrahim alxanifiyati te mooy diine ji sell di jëmal ci lu may yàlla kooku nag muhaajiruhu ab gàddaayukaayam man na it muhaajiruhu ay gàddaayukaayam boo defee muhaajiru moom ab gàddaayukaayam mufrad lay doon boo defee muhaajiru nag mooy ñëw taksiir jam ko muhaajar bi ardin nekk na ci suuf daati naxlin ji doomi tàndarma moo digi te nekk na ci ayatun ay mandarga wa alaamaatun ak ay mandarga laa tax faa yoo dumi na bu
bayna man ki bay nekk na diggante yaari mbaggam xaatamun nubuwati tampet ak yonante yàqul dina lekk alhadiyata hadiya wala yàqul te du lekk as-sadaqati sarax fa in istataxta ndem mën nga fa taxallas na nga jéem a rocc ko ilahi jëm ci moom nee na ma ne ko may dénk daal dama wax ne man gisuma daal ku ma mën a boole waaye nag xam naa ne am na yonante bu yàlla nara yónni mu nekk ci diine Ibrahim ji mooy jaamu yàlla kese bañ caarax dara xam naa ne jamono aussi na fa nga xam ne fa la war a nekk nag fa lay gàddaay dem fa nag suuf la soo xam day bari tàndarma te moom jëmm ji ci suuf mi sax boo ko gisee day am ay mandarga ndax am na tàmpet yonante lu mel ne nenu baa bu nekk ca mbagg ma bokk na ci ay mandarga mi tam du lekk sarax addiyo rek lay lekk xam naa soo ko mënee na nga war a jege ji foofu fa tawfiyata faateef ko fa marati romb bu ci man rakk bin ay gawar minal arab yi bokk ci arab yi min bani kilaab yi bokk ci bani kilaab fa qultu ma ne leen asxabukum dana àndoon te yéen wa uxtikum te ma leen di jox baqaraati sama nay wa xanam yi ak sama gàtt yi xaafixi yile kon mel ne xanimatan jeemu waxoon xanaman rek la jublu woon ba xëy na sax mu jëm ci mbind baat ma wa taxmiloon yi te ngeen ma yóbbu ilaa bilaadikum ba seen réew moom ko amul dogu la dafa daal di kooku faatoo dafa daal di gis ay gawar yoo xam ñu ngi bokk ci réewi arab yi bokk ci bani kilaab man leen maa bëgg ngeen yóbbaale ma te sax lu dama leen jox sama néeg sama jur gi yëpp dama leen koy jox te ngeen fexe rek yéen ba yóbbu ma fa xamaloo ni ñu yóbbu ma ilaa waadil xuraa ba ci waadil xuraa fa baaxoo ni te ñu jaay ma bu mujj lim ci waay ñu yahood yi bokk ci yahood yi ñu maa yóbbu ba waadil xuraa ñu jaay ma fa ni ab jaam laa jaay ma ab yahood boole ci fara aytu ma gis an nax la tàndarma fa xooltu ma ne innahu naka moom albaladu mooy dëkk ba ëll fi ba nga xam ne wasifa ma la leefoon na ko li ñeel ma waaye nee na ba ma nee bay tàndarma rek laa rafet njort ci ne la ma ne woon dëkk fa muy def foofu day amee tàndarma fii am na tàndarma kon nuru na ko fa aqamtuma sax xinal ma fi fekk nga xam ne ishtaraani jënd na ma wa xadimata dikk alayhi ci moom rajulun benn waay min bani xuraydata di bokk ci bani xurayda fastaraani te mu jëndaat ma min fa ci moom yàlla te na kon tool nga xam ne kee da koo jënd gannaaw bi kenn ñëwaat waxaale ko ku bokk ci bani xurayda ki ko bëggoon jënd jaayaat ko kooku daal di am ñaari borom am tàggoon ak kay ñëw ci kii wa xadima te mu dikk bi ak man al madina te madina waaye lu yàlla mën a sottal rek ki ko mën jënd moom da ko daal ànd moom ñëw madina ndax xam nga waaj lu xuraa fa la nekkoon fa ñu ko jënde woon waaye borom bi ko jënd woon madina la dëkk daal di ko indi madina fa araftuha ma xam madina bi sifatiha ci melam wa ba ñëwee laa gën a yokk ne lii moom mooy dëkk moom ma waxoon fa aqamtu ma sax ma ànd ak saa borom boobu amal ñu liggéey fii naxlihi ci tàndarmaam wa baxata te yónni allahu yàlla nabiyahu yonanteem ba sallallahu alayhi wa sallam wa xasaltu te ma yëgadi am dalika walis loolu xataa xadima ba mu dikk al madina te madina fa nasaratam wàcc fii bani Amr ibn Awf ci bani Amr ibn Awf nee na foofee laa nekk ci madina ak sama borom boobu di ko liggéeyal ci tàndarmaam nga xam ne yàlla yónni yonante bi fee ci Makka waaye man yëguma ci dara ndax maa ngi madina ba mujj nag mu gàddaay ñëw ba ak si foofu ci bani Amr nga xam ne fa indi naka man rek la fiire si naxlatin maa ngi nekkoon catul ak tàndarma id aqbala am te lu mu dëgmal si ibnu xamin doomi baay bu ndaw li saaxibi ñeel saa borom bi fa xaala mu ne ko ay fulaanu yow diw xaatale yàlla na rabbu allahu yàlla bani xayla te bani xayla mooy arab madina rek moo tax boo xoolee salaat mu ne bani xayla yuridu arabal madina ci marat romb naa bihim ci ñoom aanifan léegi waxum te ñoom mujtamixoon way dajaloo lañu xalaala ci ci waay xadima ju jëkk na xalihim ci ñoom min màkka te bàyyi ko ci màkka yes xumu dana waxee ne annahoo naka moom nabiyun ab yonante la fa wallahi ginnaa ci yàlla mën ngaa taxaw ci sax annahoo nab bala ngaa jàll maanaam nee na nag tàndarma yi ma doon liggéey daa am bis ma nekk catul tàndarma ga am nag koo xam ne doomi bàyyi la ci doomi bàyyi bu ndaw la ci sama borom ma jënd ñoo di wax ak moom ne ko ay diw man de waa dëkk bi jaaxal nañ ma léegi daal laa romb fee gis mbooloo mi dajaloo war na benn waaye boo xam daal ma nga wax ne ab yonante la te fekk nee na maa ngi catul garab gi nee na pawol laa gi naa ci yàlla maa xoo déet moom loolu illaa an samituha dara ba ma ko déggee fa axasani te jàpp ma alqarru ab sedd
farajafat te loxom te yëngatu te baj bi ak man ak naxalat tàndarma ga xataa ki tuba mu xaw asxatu di daanu mu nasal te wàcc sarixan ci lu gaaw fa aqdamtu dama dëgmal xalaa xamali ci sama liggéey xataa am say tuba ma àgg ci ngoon ma gont nee baa ko déggee daal dafa mel ni daa am lu ma dugg sedd ma dugg boo xam ne taw ma ko tàndarma yi baj man ba dama mujj daal gaaw wàcc waaye teewul nag ab jaam laa ba liggéeyu dama nekk ci liggéey ba rek ba ngoon jot ba gont fa jamaat ma dajale seen dara fa atee taxaw te ma dikkee ko bi ci moom waxoote moom yonente bi xabaa yi nekk na ci xabaa inda ashaabi yi fa ay saxaabaam fa xultu ma ne ko ijtama tase na indi fi man seen dara arabtu loo xam ne mën a an ata saddaqa ma saraxe bi ci moom fa bala xane te mu jot ma ne an naka yow rajulun waay nga saalihun bi ak yow wa maxakate ànd naa yow rijaalun aw góor min asxaabika ci say àndandoo zoo xaajat ñu di waram soxla fara ay tuxu ma gis leen a xaq ñu gën a yeewu bi ci loolu fa wadaxtuhu ma teg ko bay ne day diggante yaari loxoom fa kafate mu fekk yaddaxoo loxoom maanaam mu tey loxoom lalugu wa xaala mu wax li asxaabi yi ñeel ay saxaabaam ne leen kuloo lekk leen fa akalaatu te ñoom ñu lekk fa xultu ma daal di ne xaal fi lii waaxidat benn ferndi la ci ay ma waxoon nee na ba ngoon jotee maa fexe ba wutaale tàndarma ji yóbbaale dañ fekk kooku ñoo xam ne day woote yonante fa mu nekk nekk man kat daal lu ma indaale woon bëgg ko saraxe ngir yàlla mu dégg nañu waa ji baax nga te am na say saxaaba am na àndal yoo xam ne waral nañ ci moo tax nag moo xam ne yaa gën a yàlloo ci jox la ko nee na ba ko joxee moom nangu koo laal daa daal di wax rek saxaaba yi muy ñu àndal ne leen lekk leen ñoom ñoo lekk waaye moom lekkut te xam nga nee nañ ko woon yakulu al hadiyata wala yakulu sadaqata loolu ma la xam ne kon benn firnde ngoo ko war a jaatuma dellu wa taxawala te mu wëlbatiku ilal madinati jëm madina fa jawaatuma dajalewaat shay an dara fa ataytuhu te ma dikkee ko bi ci moom fa xult ma ne ko ahbabtu sopp naa karamataka sa tedd sa mbaax fa ahadootu tama addiya la kañeel la hadiyatan hadiya wala sat bi sadaqatin waaye nag du sarax fa madda mu tàllal yeddaxoo loxoom fa akalate mu lekk wa akalate lekk it asxaabuhu ay àndandoom fa xult ma ne xeetaani yi la yaar isnataani ñaari firnde la nee na yoon ñaari bi dama bàyyi wax ci biir Madina mel ne kon ba ko njëkkee fekk daa nekkoon ci benn xamar waaye bu yoon ak ci Madina nee na mu wutaat tàndarma ñoo ne ko man kat xam naa ne yow mi ku jar a jox addiya nga lii daal moom du sarax addiya la waaye nee na ku ko jox mu daal ci xéewlu ñu ànd na daal ci xéewlu mu ne ah la ñu waxoon day ñaari firnde ngoo ko war a jaatuma dellu fa ataytu te ma dikkal ko waxat tabixa te noonu topp na janaasat ak tàdd fi baqihim xarxat ci armeelu Madina wa xawlahu te nekk na ci la ko war asxaabuhu ay saxaabaam fa sallamtu ma nuyoo wa taxawaltu te ma wëlbatiku anzur bi xool ilal xaatami jëm ci tàmpe ba fi zahrihi ci gannaaw fa xalima mel ni dafa xam ma aratu li ma bëgg fa alqaamu far dindi mu sànni ridaahu lambaayam nga far aytu ma gis alxaatama tàmpe ba fa qabbaltuhu ma foon ko wa bakaytu te ma jooy nee na am boo xam ne dama ñëw fekk am na ku ñu yóbbu ku faatu ci armeelu Madina nee ma ñëw fekk sama ba yor ko ma daal di ko nuyu tàmbalee xool mandarga mi mu waxoon ne dana am lu ñu wax xaatama nubboo bu nekk ca mbagg ma ci gannaaw ba taxaw taloon ne nubbaa loolu laa doon jéem a seetantal mel ne moom daa xam ne loolu ma yëkkati daal di toppale sax lambaay gi ba gis ko bu baax nee ma daal di gaaw foon foofee tàmbalee jooy fa ajal sa niyu mu dij ma bay ne yedde diggante yaari loxoom fa xaddastuko ma nettali ko bi ci ënni ci sama mbir kulli ci léppam kama xaddastu ko ni ma la nettalee yob na xabbaas ñëw ibnu xabbaas nee na foofu laa ko nettalee samay jaar-jaar yëpp ba ni nga xam ne laa ko nettalee fa ajabahu te yëmloo ko daalika loolu wa axabbate mu sopp ay yasmahu mu dégg ko asxaabuhu ay saxaabaam fa faatani taraw ma xoo ànd ak moom badrun badar wa uxudun ak uxud ba rëq ci sababu njaam nga nee na moo ko nettalee sama jaar-jaar yi ko yéem lool mu bëgg sax saxaaba yi dégg ko rek ñu mu doy waar waaye nee na yàlla def na nag xare badar mu fekkiwu ko uxud tam fekkiwu ko ndax ban gi mu doon jaamul jàmbur fa qaala mu wax lii ñëw mu ne ma kaatib jotoon teel yaa salmaan xam naf si ko wali sa bopp nee na mu ne ma da ngay fexe ba jot sa bopp mooy fay alal sa borom tamul sa bopp
falam asal dañu ma bi saahibi ci sa borom hatta kaatak tafa ba mu jotanteeg moom xala an axrisa ci kaw ma jëmbatal loxo ñeel ko salaasa mi ati wadiyatin ñetti téeméeri tànn may ndaw wadiya jooju boo defee al wadiyu bañ am taa mooy doon mbooloo boo defee wadiyatu nag mu am taa mooy doon mufrad mi waaw moom la ñu wax tàndarma bu ndaw goo daggee ci yaay ji dem jëmbat ko fële waaw waxala arba'ina ak ci ñeen fukk uqiyatan ci uqiya min dahabin ci wurus nee na la sama borom bu wax ne naa ko defal daal mooy daa wax ne léegi naa ko jëmbatal ñetti téeméeri njëmbat yoo xam ne ay tàndarma lay doon te yëpp ay jabbi wax ne naa ko jox ñeen fukki uqiya ci wurus loolu daal la jotoon rek man fa xaalate wax annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahyinoo dimbale leen axaakum seen mbokk bi bu naxli ci ay tàndarma fa ahanoo nii te ñu dimbale ma bil xamsi ci juróomi njëmbat wal xasri ak fukk xatay tamaxa ba mutasi luy ñeel ma yonante bi wax saxaaba yi nañ koy dimbale xam ne seen mbokk la fexeel bu wutal ko njëmbat yi koy laaj ñeneen ñu indi rek léeg-léeg kenn jox mu juróom léeg kenn jox mu fukk ba mujj ñett téeméeri mat fa xaala mu wax lii ñeel ma ne ma unqur gasal laa ñeel njëmbat yi wala taga te bul teg min xaa ci ñoom sey an dara xataa adaxawoo ba maa koy teg bi yëddi ci sama loxo te yonent bi ne ma dangay gas rek yow defar pax mi nga xam ne fi la war a soon njëmbat gi bàyyi na man ma ñëw defal la ci njëmbat gi ak sa loxo fa faxaltu ma def mu daal dem gas pax yi fa aana nii te dimbale ma asxaabi samay àndandoo xataa baraxtu ba ma noppi nee na ma dem di gas samay moroom di ma dimbale ba nga xam ne gas naa lim bu mat fa atee tuxoo ma dikkal ko fa kont ci nekkoon naa aatihi di ko dikkee bi ma xamante ci tàndarma ba fa yabaxu xaatem koy teg mooy sow bi tamit maasale xale xaa ci moom turaaban suuf fa an sori fa tamit wëlbatiku jëli geneen nee na bañ ca àggee na mu ko waxee woon la ko defee warante bi léegi maa ngi ñëw jox ko tàndarma bi waaye moo koy samp ci pax mi moo koy maasale suuf fu ko defee mu andee ci geneen wala si gin naa ci yàlla mi nga xam ne ba xataxoo yónnee na ko bil xaq ci dëgg fa maamaata déewut min xaaj ñëmbat yooyu waaxidatun kenn waaw nee na yàlla xam ne ne ñëmbat yooyu bañ ko yónnatee kenn teewu ci wa baqiyata des ak dahabu rusi mu des nag rusi ma waxoon arbaxina uqiya min dahabin jee fa bay na maa xoo ba nga xam ne moom xaaxidun aju toog la id ataahu amte lu may dikkee ko rajulun waay min ashaabihi ku bokk ci saxaabaam ba mislil baydati ci lu tollookum nen min dahabin ci wurus asaabahu boo xam ne jote na ko min ba'dil maadini ci lenn ci mbell yi nee na bi nga xam ne wurus rek moo des ci li ma war a fay yàlla mi ci mbaaxam rek ñu toll noonu rek am benn waay bu ñëw bokk ci saxaaba yi jox yonante bi lu toll ne ab nen te fekk mu wurus lu toll ne ab nen ci wurus daal la ko jox ne ko da ko amee ci lenn ci mbell yi mooy fenn fii gase wurus fa xaal yonante bi ne ko ubb wool salmaan al miskin mi ab miskin al farisi yo mi ko def faris al mukaataba kadi ku ñu jotoon teel al mukaatab mooy jaam bi nga xam ne day jotoon teeku sangam laaj na ko loo xam ne su ko joxee rek daal di gore waaw nee na ma ne ko wool salmaan mi nga xam ne ab jaam la nii bu yërëmtalu tey jéem a jot boppam te lañ koy laaj wurus bokk ci fa qaala mu ne ma addi jooxal haadihi lii mooy fayal lii mu ñëw mu jox ne lii faye ko fa xultu ma ne ko yaa rasulallah yonentu yàlla bi wa ay na taqaw ana fan lay tàbbi ana fan lay yem haadihi lii mi màcc la nga xam ne xale yi moom war soo déggee ni mu waxee ne kenn andil ko lu toll ne ab nen ci wurus ak li mu wax ne ko waaw lii fu mu yem ci li ma war day mel ne kon li nga ko jox muy lu toll ne ab nen ci wurus dafa ëpp li mu war a fay waaye boo dee xool sara bi nga xam ne moo nekk ci xamsiya fa muy waxee mbirum muhjisaat yonent bi ba ci tuddaale lu néew mu baril ko da cee boole lii ndax moom daa wax ne rek ci bi ñu wax lii moom daa wax ne rek fa jaahu ba'du nnaasi bi shay'in min ba'di al-ma'adini wa kaana qalilan fa axtaahu lahu sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lahu wa ayna taqahu haadihi min alladi alayya qaala idhab fa addi annati yonent bi illa bil alaamaat dara ci mandarga ya allati ya nga xam ne
akhbarahu khibaron nako biha ci ñoom sahibuhu wayam ja bi amuriyata ci amuriya wala muslim te tuubut illa ba'da an tahaqqaqa day gannaaw bu wóorloo sihhata hadhihi al-halamati wóor ko yu mandarga fii ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam neena xissa bi day wone ne yonante bi ci dëgg-dëgg yàlla ko yónni ndax xam nga ne Salman lim xam yonante bi mooy mandarga yëpp ñu tug diine ko ge waxoon ne ko ak yonante dina feeñ te boo ko gisee nangam ak nangam ne ki bañ ngaa lekk sarax te lekk adiyaak yooyu yëpp ak ba ci mandarga mi ci yaram yëpp nee na yooyu rek la Salman gis daal di xam ne la ko ke waxoon mi ngi nii ku loolu tegtal la ci ne kon yonante bi yàlla ko yónni wa min al muhaqqaq bokk na ci nañu wóorlu min tarjamati xayaati Salmaana ci jaar-jaaru dundu Salman an abaahu naka baayam kaana nekkoon na majoos yéen jib majoos min bilaadil furs yi bokk ci réewi Faris wa annahu ak naka moom xaraba dawoon na min xutukee ci moom wala xiqate mu joti bi ruxbaani ci labbe wa saaxabahum te mu àndante ñoom waaxidan kenn bax da waahidin ci gannaaw kenn ila an laqiya ba mu taseeg annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa aslama te mu tuub wax ne bokk na ci li ñu wóorlu ci jaar-jaari Salman mooy xam na ne niñ ko waxe baayam dafa nekkoon jaamukatu xeram moom nag yàlla dimbali ko mu daw baayam dem jàpp ca labbe di ànd ak kilifa di ànd ak labbe yi nit ci diine yi kenn ci gannaaw kenn ba ni ko yàlla indee ci yonante bi mu tuub wanu la xibu dara mu seetlu it ne am na Salman naka Salman lam yadkur tuddut asma ar-ruhbaani turi labbe ya awil